malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah, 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 la La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. asalaamaaleykum wa rahmatullah murid yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare te di leen jaajëfal itam ni leen ko waxoon ci suba rek fépp foo xamante ni ñi àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp te nekk fii Thiès di mag ñi nga xamante ni àndoon nañu ak Cheikh Ibra si liggéeyam bi seeni kër dañ fa dem jëlal leen la nga xamante ni mooy seenu màggal wala seenu gàmmu bokk gàmmu gi nga xamante ni ñu ngi koy amal muy màggal guddi gan ak yonent bi gan ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag loolu ñu fas yéene ko lay taaye waxtaane ci mag ñooñu ku si nekk rek ñu ñëw sa njaboot ñëw si sëriñ bi mu boole ñoo koo xam moo yor kàddu kër gi mu leeralal ñu jëmm ji ñu fekk si tey mooy kan fan la cosaanoo digganteem ak Cheikh Ibra Fall waaye digganteem ak pàkk bii nga xamante ni nag fi la àndee woon ak Cheikh Ibra Fall muy Thiès waaye ak lii nga xamante ni mooy gàmmu bi ñëwee nag ñëw nañ ci ki nga xamante ni mooy sëriñ Amdi Lo di xalifa sëñ Mame Mbaye Lo mu yabal ñu si sëñ Cheikh Lo mu tijjil ñu ay kàddu waaye tamit ñu indi ñu fii nga xamante ni mooy sëñ Moustapha Guèye ngir mu ñëwoon ñu si taarix nag kan mooy sëñ Mame Mbaye Lo sëñ Ablaye dañuy daal di jox kon sëñ Moustapha mu daal di tijji. auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim hamdan liman bi xidamin xadin farat walam yalit wala lahu kufan ahad alxaaliqul xalqi bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala tiraari summa salaatu ma salaamin laa yarim ala sixaaki kulli muflihin mulim ahmada man bu'isa bil qur'aani wa afhamal kufaara bil burhaani asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare yéen ñi seeru nataal yi nga xam ne ay jéego lañ topp baag si fii di wër penc Cheikh Ibra yi rawat naa nag Thiès gi nga xam ne cosaan la ci Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina di dëkk boo xam ne sunu boroom a ko tànnal mu yeble fi toppaat ñoom yeble ba agsi fi xam naa ne loolu lépp dañ ci dikk li ko laytaay itam wala li ko tingoom mooy màggal guddi Yonent bi muy guddi gu rëy daraja goo xam ne li ci téere yëpp wax rek doy na te kooku koo gis mu am baax rek ci moom la jëlee baax mooy xayru xalqullah sallallahu alayhi wa sallam guddi fukki fan ak ñaar yooyu mu gënee woon àddina guddi ga ñaka fekke woon di dund xam nañ ni guddi fukki fan ak ñaar yi wuute naag guddi àddina amul génn guddi goo xam ni mën nañ laa nattalaatal ci xew-xew yoo xam ni xew nga la xew ci guddi gi Yonent sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina mboolem ku mu fekkoon Màkka te ngay dund guddi googu mënoo koo nelaw lu waaye bari nelaw keroog bi mu waree ñëw àddina ñëpp a jékki-jékki rek wàcc seen lal yi génn taje ci ëtt bi kenn ko ne ni sa morom loola daal mën ko man de maa toog mënumaa nelaw xawma daal mel ne ku ni ma xaaral ak gan guy ñëw yëg mbégte sama xol lool mënumaa nelaw kooku ne ah yow la daal mooma dal ñëpp wax loolu génn ci mbedd mi ndeke waa mbedd yi yëpp itam li dal kër yooyu moo leen dal mooy kenn ku nekk ci ñoom am na lu gawaaji am xelam ñu toog guddi googu ñoom ñëpp mënuñoo nelaw toog guddi gi mënuñoo nelaw di xaar seetkat yi ni xaar la ñu delluwaat suñuy sijaada jël suñuy petaaw xool ba xam luy bëgg a xew lu mu doon mbir mu rëy mi àddina bi yëpp yéegandoo te xamuñu lan la mboolem ñi nga xam si ñëpp ay
empire la ñu woon wala ay province ay royaume yu am doole ñoom tam buur ba jékki-jékki na yëg ni am na luy bëgg a daaneel nguuram ñi ko wër ñëpp itam yëg nañ loolu ndekete doole kii bëgg a ñëw la bi nit ñi toogee nag toog ñi tëri woon tam daane man daal maa ngi dem waaye lu xew na ngeen ma ko wax ban demee itam mun ñoo nelaw dañoo mujj génnaat ci biti rek kenn mënta nelaw ba fi guddi gi demee bay joxanteeg fajar gi loxob tàggoo xeeru xalqullaahi doog a dikk ci àddina ba mu ñëwee nag ñëpp a gisoondoo xool wet ga mu ganee àdduna ndax leer gu màgg moo bàyyi ko néegi Aminatu bintu Wahbin yéeg ba ci kaw asamaan écrasé toj sànni ay ceeñeeram ceeñeer yi nee nañ dal na fu ne mboolem fu pénc lislaam nekk rek ceeñeer yooyu daloon na fa mooy amaakinul arde mu def ko ak leer loolu suñ jubaay di junñu ni sataa ayna wulida xayru nabiyin xad bada salla alayhi man aada fa aadu bil xikami nuurun azimun xad yara bii xusuura xaysara man kaana fi umi xura makkata xayru xurumi nee nañu Rom pale ba keroog ku nekk Màkka di nga mën a gis di nga ko mën a gis te loolu ay kilomètres yu bari la woon kon loola mooy saahir si nit ñi teg seen bët ceeñeer yooyu itam moo wadd ci suuf fàqat mboolem xërëm boo xam si fekkoon na ko fi mboolem fu xërëm taxawoon te nit ñi di ko jaamu yonent bi gane àdduna xërëm yooyu daanu na mboolem lu ñu fi daan jàppee yàlla di ko jaamu muy sawaroo fursu taaloon ak ndox ma mu saawata wa ayna saawata lati xada azumat wa jalati lil fursi xablal milati wa suirat kal adami yooyu yëpp dañoo dem fekk ndox ma ngiis te ndox mi li tax ñu jàppee woon ko yàlla ba ko daa jaamu mooy ay junni at yoo xam ne nit ñi dañuy root te du jeex sawara way itam sawara jafe woon na ci àdduna bi waaye foofu la sawara daawul fay ay junni at yu koy xàmb ak palab Kisra bi nga xam si mi dafa waxoon ni nax was samal mu karami kawe woon na kawe goo xam ni dafa mel ne ci kaw asamaan la nekk booy xool nii da ngay gis ni dugg na ci biir niir yi waaye loolu lépp nag ci guddi googu la yooyu yëpp daanu ngir kàttanu xayru xalqullaahi guddi googu nag la ca yàlla defoon ci barke rocciwaatu ko da koo yokk ndax yonent bi nam ko doon màggalale boppam mooy woor la manoon woor la ko daan def àddina dox di dox waaye tayam ju nekk moom day gàcceel démbam tax na tey ji nag paaka di jaar ci baatu bàyyi ma yu bari ñu koy rendi ngi di ko sant suñu borom ci xéewal gi mu defal ndax ab julit mënta yëkkati loxoom teg ko ci xéewal gu ëpp yonent bi ndax leneen lu mu yaakaar ni loolaay xéewal gi ëpp ci yonent bi lu mu mën di doon yonent bee tax mu jot ci moo tax ñu jot ci alquran moo tax ñu jot ci ak jub moo tax ñu jot ci ak baax moo tax lépp kon xéewal gi gën a rëy moom la loolu nag la ñuy sant yàlla Sëñ Tuubaa nag wax ni màggal gi moom dina war ci mboolem ku jiite ta'zimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi joxoñub Sëñ Tuubaa boobu itam tax na gàmmu foo ko fekk rek day mel ne péncum lislaam lañ koy defee goo xam si kilifaa ko jiite wala muy mbooloo moo xam si itam nosoon nañ waaye mbooloo moom boo leen seetloo itam ñu ngi ci waat ci ginnaaw kilifa goo xam si moo leen cey jox ndigal kon ta'zimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi kon nag sëñ baa ngi ci nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jokk ci ñoom mbokkuk islaam gi islaam suñu borom bëggul ñu séddoo ko waaye daa bëgg ñu bokk ko te moom suñu borom yaatoo na noo xam ni yoon yi jëm si ci moom nee nañ moo ëpp nooyi mbindee fii kon nag ñun julli ñëpp fu ci waaye jaar itam na ko rafetal te la nga xam si mooy xaayida bi ñu tënk ñun ñëpp mooy fonk sa mbokkum jullit comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee ñun ñëpp ñu xamee ko noonu rek Serigne Fall Baabul Muridiina itam am cër nag lool ci gàmm ndax moom diine liñ ciy séddale yëpp kenn ëppalewu ko ci maa ëpp nangam Cheikh Ibra ci julli maa ëpp nangam Cheikh Ibra ci diine yombut mën naa am kenn jafe ni man maanaam Cheikh Ibra munuma loolu ma séyguloo dégg ku ko wax moom mooy bàyyi góor ñi ci jëf te loolu tamit def na ko fi mu ko war a def ndax bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa la àndal jëfal ko lu tax mboolem ab taalibe ne moom nga bëgg a mel ginnaaw loolu nag penc mii ngeen ñëw nga xam ne ci penc yooyu di jëfe ndigal Sëñ Tuubaa di topp joxoñu Sëñ Tuubaa la bokk moo tax nu ko fi màggalee nag nii ñu ko màggalee penc moom nag ki ko sancoon te ngeen bëgg a wax waa àddina tuut ci moom Cheikh Mame Mbaye Lo la siiwee léeg-léeg am ñu naan ko Cheikh Ababacar Lo ñaari tur yëpp ay turam la ak tur wa nga xam ne gànjool la ko toppee woon muy bakka ndax gànjool baaxoo woon nañ dañuy compressé aw tur maanaam dañ koy dagg ku tudd Moustapha ñu naan ko Tafa ku tudd Mariama ñu naan ko Yamu ku tudd Babacar ñu naan ko Bakka Cheikh Babacar Lo nag foofu la gane àdduna fu ñuy wax Ndóob Lo Ndóob li tax mu sant Lo mooy dëkk bi mag ci Gànjool am na ay dëkk yu ko wër nag muy ay Njaañ Bogg Guy Ren Singatóor ak kër
xaar kan ak njaañ gi nga xam ne sëñ mu njaay ñaay ñooñu fa lañ dëkk ak dëkk yu mel noonu daal yoo xam si ñoom ñëpp ñoo ko wër waaye nag Ndóobloo dafa nekk ci seen biir ñoom ñu daw si wër ko la taxoon tamit taarix bi dina ko indi ndax Cheikh Babacar Lo ay maamam albayaadin lañ maanaam ñu weex lan woon bàyyi ko ca penku nag ku fa bàyyi ko su ne diw penku la bàyyi ko mën naa am ñu seet ñun ndax ñun ñu ngi ci sowu jant kon lu jëm ni Maghrib Misra Tunisie ba dugg Makkatal Mukarram wala Iraq foofu yëpp penku la te boobu itam lay seen mission mooy ñu ñëw fii Sénégal mooy xam ngeen ni diine islam gënewu fi àddina waaye ci ñi fi indi l'islam ci la ay maamam bokk noonu Sëñ Tuubaa doon taggee saxaaba yi nga xam ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee doonte yonent bi def na ay fatxu mooy ibbi na ay dëkk yu bari dugal leen ci l'islam bi mu fi jógee saxaaba yi dañ ko yokk saxaaba yi li ñu def ci ay fotoxaat moo ëpp ci li yonent bi def yoo xam ne bi fi yonent bi bàyyi ko dañoo ki fi nekkal amirul muminin day yabal xare day njëkk a yabal ay woromi xam-xam ñu dem ci ab dëkk ngir waar lañ dugal leen ci diine su dee dégg nañ ko tabbi si bu dee dégguñu ko xare lay laaj itam ndax ka fa nekk mooy buur bi jiite kii ñu dem xare ak moom ndax waqaatiluhum hatta laa takuuna fitnatun wa yakuuna diinu kulluhu lillahi gi suñu borom joxe ñoon moo tax temps yooyu xare xew na Abubakar Siddiq takk na xar na ay dëkk Seydina Omar def na ko Aliyu ñoom ñëpp ak Seydina Ousmane ñoom ñëpp kenn ku ci nekk taxawal na yokku na diine ban fi bàyyi ko nag diine dugg ci loxo yi dawla ñu wax dawlatul umayyuuna ak abbasiyuuna yi dawla yooyu nag ci la saxaaba yi tàmbali nag xam ni léegi nguur tàbbi na ci lislaam waaye ñoom yonent bee leen yaroon na leen ci diine ak sellal ak wan ginnaaw àddina ñu takk nag seeni giléem ñoom di gàddaay jëm si nag côté Afrique di yaatal diine ndax booba buur yaa ngi kattan te daa mel ne bokkoon na ci liñ gën a bañ ku wane daraja ci seen kanam comme ça ñu ni kii yonent bee ko yaroon tax ñu koy màggal wala kii sëtub yonent bi la ba am nañ ci histoire yu bari yoo xam si def nañ ko ci ñu tàmbali leen duma nag di leen rey ak di leen fitnaal ñoom saxaaba yooyu nag tàmbalee takk nag bàyyee Orient bàyyi penku ak buuri àddina yooyu ñoom nag jëm si côté Afrique moo tax ñoo nekk Iraq ñoo nekk Misra ba niñ agsee nii Maroc soo xoolee ñi nga xam si tamit ñoo sampaat tarixa yi di Cheikh Abdou Khadir Jilaani Iraq wala Cheikh Hassan Ould Sazali Misra Égypte wala Cheikh Abdoul Aziz Dabakhi Maroc ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ñoo ñëpp boo leen xoolee ay chérif lañu sëti yonent bi lañu waaye daw ak dawale seen diine moo leen fi indi Cheikh Babacar Lo mi itam ay maamam ca loola lañ bokkoon dañoo bokkoon ñi nga xam ne dañoo gàddaayee penku ngir ñëw yaatal diine islam comme ni Sëñ Tuubaa waxoon ni mooy dunduk saxaaba yi ni kaanu ilal uxra sawun tilaaqi is wajjahu darata bi talaaqi lam yatruku li zuarin am imlaaqi amran min al mudabbiril xalaaqi bal sabatu fil amri bil aswaaqi lam yurhim anhu ghinal aswaaqi waaye nag wa kasafu du jannatal afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi kon loolu moo doon seen jëf looloo waral ba ñuy ñëw ñoom aaleloo lañ leen di wax aaleloo turu siiw la léeg-léeg ñu tuddee ko sax nit waaye turu mbooloo la aal mooy ñoñ allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi yaa ngi dégg ñu naan alihi kon aal naan diw aale mooy ñoñ bi ñu ñëw ay doomi baay lañ yoo xam ni waxtaane nañ seen mbir ànd ak seen jiit loo xam ne deen wax ne ñun kat suñu borom dañoo bëgg a jihaatal suñu borom ba ñuy ñëw nag am picc lañ àndaloon picc moo xam ne ñoom ñëpp juboo nañ ci fi picc mi toog ñetti fan foofu mooy bërëb bi ñuy wër te loolu itam xar baax la woon ci jiitu rek ndax ay jamono technologie demeewul nii sunu borom yi doomu aadama daan soxla wa ateekum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'udu ni'matallahi la tahsuha moo tax mu yebaloon bàyyi may ay jamono ñu nuy doxal mission am picc muy baaxoñ la sunu borom njëkk a yebal àddina mu wan doomu aadama nit ku faatu nañ koy suule fa ba'atha Allahu ghuraban am picc itam moo feeñal nguuru ren di Saba ñu naan ko Balxiis ba ko Suleymaan yebalee muy hudhud am picc tamit ñoo mujj aar Kaaba ga muy tayran ababil tarmihim bi hijaaratin fi muy picc yooyu ñuy tuddee bulbul jamono bi mooy ababil kon ñoom bu ñu ànd ak picc itam mu leen di guidé bu kenn jàpp ne li ñuy wax ni newul ci téere yi waaye loola ca téere la ne kon ñoom ba ñuy ñëw picc la ñu àndal moo xam ne ay jàmbaar la ñu woon di ay fougraas ñoo xam si duñ sonn yor seen i gileem amoon nañ tamit baax ndax ba ñuy jóge fële amoon nañ lu tuut lu ñu yoroon ci ak dund waaye moom lañ accès ba fii te jeexut lañ ca doon def nag ci ay kiimaan ak yooyu loolu ngëneelal suñu borom lu mu leen defaloon la mën naa am loolu jamono du ko soxla woo xam waaye daanañ wax ni
yoroon nañ ay gàtt waaye gàtt yi du wàññi ko mukk te ci la ñuy rendi di jëfandikoo waaye du wàññi ko kon loolu kiimaan la woon bin accès fi naan Singatóor ci Gànjool am na ñu ko xam foofu la dex gi jaaroon jaar Makkataare dem Ndar ndax diggante Gànjool ak Ndar ak dex jaaroon na fa goo xam ne moo yombaloon commerce bi foofu nag biñ ñëwee ba Singatóor picc ma tang fa ñaari fan yaakaar ni foofu la dem bay sippi ca ñetteelu fan ba ñu gis picc mi jugaat dox nag ba agsi Ndóobloo taxaw Ndóob mu ngi ci biir Gànjool aw tund la fa foofu lañ naan tund ñaay waaye Ndóob mooy dëkk ba fa mag ba mu fa agsee nag ñu sippi tàmbali nag di woote guddi gu nekk ñu takk seeni giléem dem ba ci dëkk yi jege booba ceddo gi not na lool di fa dugal lislaam ak yooyu fan daal di sanc itam nit ñi gis ni foofa jamono lëndëm na ndax nee nañ yooyu jamono sawara bu masaana fay daañ dox ñaar fukki kilomètre ngir doog koo am mooy sawara nii jafe woon na jafe goo xam si tey briquet yi dafa nekk ni ak alim gaz yeeg yooyu waaye sawara bu njëkk mag ñi dañ daan soññ di ko conserver di tabax ay xeetu ci suuf ay xeetu suuf yoo xam ne xeetu xeer yoo xam ni buñ xasee ba taal bi moom lañ ciy def pour mu conserver sawara bi ndax tundu lëmm bu fa sawara masaana jeex rek mën nañoo toog nangami fan yoo xam ne kenn du taal donte booba nag am na ñaari xeer yoo xam ne ku ko foroote mu génne sawara wala yooyu waaye jafe woon na daal waaye jamono yooyu nag ñoom lañ sanc foofu waaye guddi gu nekk dañuy gis ni foofa day leer li ko wër lépp dañuy gis ni tundu ñaay wi fee ñu naan Ndóobloo day leer nañ leer gi ban koy séen jamono yooyu itam jàppum jaam mu ngi fi jàpp jaam ñi ni wax ay buuri traso nga xam ne xeetu naar la ñuy doon yoo xam ni dañoo aayoon ci fit aay ci gawar aar ci taayub dëkk dañ daan jékki-jékki songu ab dëkk taal dëkk ba jàpp waxambaane yi ak jigéen ñi mooy jànq ji daal di ray màggat ñeeg ñooñu dem jaayi ji leen ndax booba amul kenn ku dox digganteeg ku ëpp sa morom doole rek da ngay noot Sénégal jaayum jaam amoon na fi te ku am kattan rek di nga mën a dugg ci kii jël jaam yi maanaam dem jaayi ji leen buur yi wala nga jaayi ji leen tubaab yi waaye nag Ndóobloo mosu cee bokk ndax gis nañ ni Gànjool bariwul buur bu ko yilifoon maanaam foofa xeet lañ woon daan bañ xeet wu jafe woon lañu neexul woon tam ci dëkkuwaay ndax xorom sa fa nekkoon ak melaw yi moo tax dañoo gën a jëm si ñoom tubaab yi soo seetee ci seen kii yi fi am église yeeg yooyu yëpp dafa mel ne dafa jëm si wetu Thiès ak li ko wër ak côté Fatick jëm noonu waaye côté bee moom bàyyi woon nañ leen waaye teewul nag ñu sampoon ndar yilifaale loolu lépp kon sëñ Bello foofu la gane àdduna su ma toppee histoire Ndóobloo mën naa gudd waaye kon nag foofu la gane àdduna di dëkk bu wegu ndax jamono yooyu ñi jàpp jaam dañ daan def saa suñu dàqee nit ñu guddi dañuy gis ni dañ dugg fu ne ba mu des Ndóobloo benn bis nag la ñu wax ni saa suñu masaana rëpputal ngir jëm Ndóobloo day mel ne garab yi ci yoon wi dañuy ràbbaloo ba fas yi duñ mën a jàll ak seen kii yu ñu yor loolu nag tax dëkk yooyu yëpp ni dañ daan wax naan am na magum cosaan moom wax ni dañ naan man dañ ko daan way naan ku timis fekkul Ndóobloo nga dib jaam baa nga faatu te nee na xamul woon lan la ndekete booba bu nit ñi rëpputalee di dàq rek ba ñu yëg ni ñu ngi ñëw rek dañuy daw ñoom jëm Ndóobloo njëkkanteeg ñoom waaye ku dugg Ndóobloo raw ñu tuddee ko dugg raw te booba maami Cheikh Babacar Lo ñoo fa nekk ñoom di ay sëriñ soo xam si seen xalima ñaw na te wegu nañ te tas islaama leen fi indi waaye amee woon nañ ay mbiri biir yoo xam ne tubaab bi wegoon na leen àddina itam weg leen loolu nag moo tax dëkk yooyu yëpp mujjee toxu ñëw wër Ndóob nag jege ko noonu moo tax Ndóob day mel ne xutba ci kaw jàkka noonu la ko dëkk yi wëree mooy dëkk yooyu ma la limal muy Kër Bogg Guy Reen Njaañ Singatóor noonu lañ ko wëree foofu nag la baax yàgg sëñ Bello fekk ko fa naka jekk nag aale loo yooyu ñu ne weg lañ loo yéen yëpp bokk maam bokk nañ ci ñi fi tàbbal lislaam waaye nag sunu borom ndekete jant ba muy njëkk a taal seen biir sëñ Bello la loolu nag ba mu gënee àdduna rek ci saase way juróom bu góor xamoon na ko ndax du woon taawam amoon na ñaar ñoo xam ne ñoo ko magoon waaye day leen a féetale ci wàllu tool yi waaye moom nag zaka o aqlihi mooy ñawum xelam ak mën a takkam ak góorgóorlu nga xam ne jaarul ci mbóosóor jaarul ci jëfi ndaw boole kook sàmm gi ak wegu gi ak nangu gi jaamu yàlla nga xam ne way juróom woowu ko meññi lu mu def ci xiyaamu layli ba muy doon tutànk da koy topp ci loolu te day gis ni du sonn mu xam ne nag kii am na lu ko yàlla waajalal ni nga xam ne si nit ku baax ku nekk noonu la lay yàlla waajalee comme ni mu waajale woon si sa mooy doomi aadama ji nga xam si moo ñëw te àndut ak kenn àndut ak seex nga xam ne moo mujj doon sirub aadama foofu la yàlla tàmbalee nag doom di doon bàyyi waaye du caagi ne doom yëpp ay doon bàyyi yëpp waaye
comme ni Yuusufa defoon tamit ci biir ay doomi baayam ak lépp sëñ Boy Lo itam loolu moo ko topp si waat doomi baay yëpp nag nangu ni am na ngëneel innal fadla bi yadillaahi yuti man yasa way juróom nag kon féetale leen tool yi moom mu féetale ko daara ja nis tuuti mu mokkal alxuraan ci penku way juróom ndax daanaka moom ci àlliwoo yi la raam ci daa yi la jànge dox ndax dëkk ba nit ñi dañ fa daan ñëw di jàng si xam-xam way juróom woowu di fóore ay baayam di ay fóore waaye ba mu gënee àdduna mokkal alxuraan itam jàng ko benn génn rek la génn dem ko Kajoor ngir uti ji xam-xam dem ci génn góor gu naan sëñ mut jëng ca njengeen bam foofu la ko bataaxal bi wane ni way juróom wàcc na liggéey fekk mu wàññi ko waat nag ñëw bi mu ñëwee itam njaboot gi yëpp dajaloo ni ko yaay foo réew askan wi jiital nañ la ci lépp góorgóorlu gum góorgóorlu woon fekk na ci yooyu jamono mu amee ay garaat yoo xam si garaati xam-xam la ndax ñetti tedd nga yi mooy tedd ngay doomi soxna mooy tedd ngay xam-xam tedd ngay jikko ak tedd ngay askan am na tedd ngay askan ndax wax naa la fi ay maamam jaaroon mooy sarafu nisbatu looyeen yi foo leen fekk naka jekk rek ay nit yàlla lañ doon looyeen boo xam si da ngay ñaaw njot ci cosaanam amul kon tedd ngay askan am na ko amoon na itam tedd ngay xam-xam ndax fóori la woon joo xam ni fu mu toog du borom xam-xam yu ndaw ñoo koy wër waaye ilmu raasiq ñiy jàng cosaanal xam-xam ñoo koy wër su leen jàngalee ba noppi ci lënt yi nga xam si mooy muskilaat yi ñoom ñu doog a dem dellu seeni daara mu may nag àddina bi yëpp ay jamonoom yii waxtu day jàngale yii waxtu day waare yii waxtu day liggéey noonu la séddale woon waxtoom waaye fu mu toog nag ay fugraas ñoo koy wër yoo xam ni melaw mi nekk ci moom moo leen yéem te at yi bariwul waaye noonu la yàlla tàmbalee ci moom comme ni mu tàmbalee ni Muhammadul Busiri wax ni ulifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza najabaawu sëñ Boy Lo mi itam noonu jaamu yàlla geeg beru gi ak góorgóorlu geeg yëpp ci tufuliyaam la ko defee woon ba wéy juróom xam loolu tax mu teel koo jox siru daara ji ci loolu nag la nekk di nekk ba yàgg bis Sëñ Tuubaa woote ginnaaw bi mu jugee Kajoor ndax Kajoor la yoonu murit gane àdduna yoonu murit Kajoor la gane àdduna loolu moom waa Kajoor rawee nañ ko ñëpp ndax fii la yoon wi murit gane àdduna Mbàkke Kajoor Cheikh Ibra nekkoon fa ak Sëñ Tuubaa ginnaaw nelaw Maam Mor Anta Sali la jiitu Lat Joor di daanu Sëñ Tuubaa jóge fa ne nañu du sori 1885 ñëwaat Mbàkke Kajoor waaye bi mu ñëwaatee Mbàkke Kajoor doomi baayam fa bàyyi woon ak baayam fa bàyyi woon ak maam ya gis nañ lu dolli ko ci sëñ bi lu ñu xamul woon te naka jëkk sëñ bi fekk na fi baax xanaa kon waroon naa doy loolu li fiy baax ndekete déedéet baax des koy yokk itam ak jub mën naa yokk mbaax itam mën naa yokk ndax amul fu muy am bi sëñ bi ñëwee nag am na gis-gis yu nu gisoon ak njaboot gi mu àndal léegi nga xam ne bu Sëñ Tuubaa ñëwee ci biir ay doomi baayam wala yooyu ñu lalal ko si jaada goo xam ne ñoom lalaluñ leen ko te noonu noo ko bokkoon nanguwunu kenn jiite ko ak def ko noo xam ne bu ñëwee ci mbooloo itam ñu xaaji leen may leen ko mu jàll ñooña nag ni lii mën naa kii sëñ bi nag xam ne loolu xat na itam ci moom am na sax xisa yu bari yu nii nett li yoo xam si xëy na foofu la ko defee woon ci wàllu jiite julli gaag yooyu waaye loolu mën nañ koo tëb waaye nag mu jël lenn ci njaboot gi yóbbu Xuru Mbàkke daal di gor Daaru Salaam nag muy dëkk bi mu njëkk sancal boppam ndax Mbàkke Kajoor Maam Mor Anta Sali ko sanc Mbàkke Maam Maharam moo ko sanc ama saqadat moom nag dëkk bi mu njëkk a sancal boroomam ci 1885 86 mooy Daaru Salaam ba mu yebalee Cheikh Ibra mu dem gor ko moom ñoom àndal sëñ bi nag doog a toxal mboolem njaboot gi yóbbu leen Daaru Salaam nefaak ñoom sunu boroom xamal ko ni dëkk ba ma la digoon mu ngi sa penku sëñ bi di ko seet booba Tuubaa lay seet di ko seet ba bi sëñ Mourou Moussa di gane àdduna Daaru Salaam daa fekk sëñ bi nekkul woon biir Daaru Salaam waaye mu ngi nekk ci di wër àllub Tuubaa bi di wër Tuubaa loolu la sëñ Moussa kay taarixal sëñ Mourou Moussa naan déglul ma netti la bisu juddoom ba saay nopp ama wam sa sin mooy adma maam Cerno yónni xondandooy ca yor moo ko yëgal Cheikh Bamba kooku mooy góor fekkoon na baay bi nekk listixaari ngir bëgg a ñëw Touba maa labraar yi booba Sëñ Musaa Ka tënk na ko foofu Sëñ Mourou Moussa loolu tax gane àdduna gi am daraja ndax daa toomleeg Touba loola itam bokk na ci sirru yi nga xam ne mooy ki njëkk a yilif Touba ginnaaw Sëñ Touba ndax moom bi ko sëñ bi seet moom la fekkoon muy gi ginnaaw bi loolu mu xaram la ban amaatee juróom benn weer yu tegal fukki fan ak juróom Sëñ Fallu gane àdduna muy 1886 sëñ bi nag gis Touba sanc lu ko aas lu ko nii nag nañ fa tuxu kon ki fa njëkk a ganewaat àdduna nag ginnaaw sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallou mooy sëñ Baara
Cheikh Mouhamadul Amin moom nag ba mu gane ba Sëñ Tuubaa sanc Tuubaa dani woon bëggul ñëpp topp ko am na ñoo xam si mën neen fee bàyyi ni borom gaawaan wàññil ma daara ji ñu fi nekk góor yàlla yi maanaam jëwrin yi ñu wàññi leen ñuy juróom-ñeent fukki jëwrin ak juróom-ñeent ak seen topp yi topp ci ñoom Sëñ Tuubaa ni ko banaa leen ak ñoom ñëpp ak yow muy téeméer banaa leen ak ñoom ngeen nekk Daaru Salaam daal dem Touba nag waaye mi dem Touba ñeenti général la yóbbaale Cheikh Ibra Fall Babou muy diina ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Massamba Diop Sam ñeenti liet naa yi la Sëñ Tuubaa àndal kenn ko ne mu sancal la ci biir Touba sancal sëñ Daam Abdourahmane Lo ci penku bi ni ko nekkal foofu boole ko ñetti ndonga sancal Cheikh Ibra ci soow bi boole ko faak ñeenti ndonga santal sëñ Cheikh Massamba Diop Sam ci wetu ndijoor gi boole ko faak ñetti ndonga yëpp ñett la sant sëñ Ibrahima Sarr Cheikh Massamba Diop Sam ci kii bi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ci geneen wet gi ñu nekk fan ak ñoom ñooñu ci diggante 1888 googu 89 90 1889 sëñ Baara gane àdduna bu dee ñi ëpp moom lañ saxal muy 88 moom lañ saxal am na ñu wax ni 89 am na sax ñu wax 91 waaye lu ci mën di xew ginnaaw gane ak àdduna sëñ Baara moom ci lañ Sëñ Tuubaa woolu ñoom ñeenti ñooñu ñoom la yeeweendoo ni leen li ngeen doon ut si am ngeen ko am ngeen ngërëmal seen borom am ngeen ngërëmal yonent bi am ngeen sama ngërëm ni sëñ Daam Abdourahmane Lo yow bi nga may jébal sa bopp danga maa waxoon ni àdduna ak alaaxira la te delluwaat bokku ci waaye nag sañu ma laa liggéeyloo na ma la doon liggéeyloo waaye dama lay soppil liggéey sancal daaloo alimul xabir di jàngale alquran yëkkati sëñ Fallou jox ko sëñ Mourou Moustapha ak sëñ Omar Mbacke way jur sëñ Cheikh kii gelongel ak ñeneen jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoom ñett ñi si des mu ni sëñ Daam Abdourahmane Lo waaw sëñ Daam Abdourahmane Lo kii na ni Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ na nga delluwaat Njaañ ci Louga nga jum yi nga jafalee fii nga taal fa ay taal waaye moom nag ba mu demee dafa fekk buur yu soxor ñu sotsatoo ko xatal ko fa lool ba Sëñ Tuubaa ni ko waat na dellusiwaat Touba moom daa dellusiwaat Touba Cheikh Massamba Diop Sam sëñ bi yebal ko mu dellu Kajoor samp fi naan Daaru Diop mu ngi ci diggante Fass Touré ak Daaru Muxti ci wetu Mbàkke Kajoor foofu la Cheikh Massamba Diop Sam sanc mu ni Cheikh Ibra nag yow doxantul jëm booru Ndar ñoom ñeent ñeem kenn ku ne bi mu la yeewee la nga nekk dala kooki ni ko nag del dox guddi yi tey noppalu bëccëg yi kon Cheikh Ibra du ci yàggi ne Ndar la wàcc waaye Ndar daa doonoon quartier daa doonoon région bu mag doonoon capitalu réew mi moo tax lu ko jege rek dañ naan Ndar la waaye Cheikh Ibra Gànjool la ñu ko wàcc mooy fi naan tugg ak tasineer loolu bokkul woon ci Ndar waaye nit ñi dana yomb nit ñi dugal ko ci Ndar ndax booba Ndara yilif loolu lépp rek waaye nag Sëñ Tuubaa da ko wax ni ko del dox bëccëg yi del dox guddi yi tey noppalu bëccëg yi connexion boobu nag daw na ndax sëñ Bello itam togg yi muy togg di jàngale ba yàgg daa yëg leeruk Sëñ Tuubaa ni maanaam sëñ bi bàyyi ko na fii jaar na fii xam mel na dañu ko tegal schéma yoonu murit ak na mu war a doxe moom tam day yëg li xew ndax sëñ bi da wax ne dalla alayal ulama wal awliya man la yazal xuwati wa xawliya mboolem wàllu yi nga xam ne si am nar war nañoo am cër suñu borom Sëñ Tuubaa mi séddalekat bi moo war a ñëw waaye suñu borom moo leen koy tegtal moo tax nga gis wàllu yi yëpp buñ la waxee kenn ku ne ni ñëwee Sëñ Tuubaa naan la sëñ Ibrahima Diop Masari yu bi muy ñëw nii la def sëñ Modou Lamine Diop Dagana bi muy ñëw dafa amee juróomi téeméer bor mu ni benn bi damaa bëgg ku ma ko fayal yonente bi la koy fayal ñeenti ji def saxaaba yi ba mu ñëwee Sëñ Tuubaa wàññiloo ko loolu yëpp ay tegtal la yu leen suñu borom joxoon Sëñ Bayloo mi itam tegtal googu nag la amoon moom ci ni penku bii day am na leer gu fi dem goo xam ni leer gu fi feeñ goo xam ni ku fa dem sëg réer dañ daal di woo benn jarbaatam bu naa Baaba Ndakkan moom la doon waxtaanal loolu ni ko kaa ñu jëw dëkk bi génn ba boo génnee ne ndóobloo am na benn janj bu mag bu nekk ci kaw benn montagne fa la ñuy yéeg mu ne ko fan yi dafa am lu ma gawwaaje mooy loo xam ne damay tee nelaw di mbir mu tàkk fii ci penku bi boo xam si dama ko bëgg a seet si ndax ku fa dem sag leer dañ sag réer dañ kooku ni ko loo yaaram ñun lañ la waxoon démb rek lañ lay wax tey xamuñu gisuñu leer gisuñu jëneer ñun yow lañ gis foo jëm ñu topp la loo wax loo digle ñu def ko loo tere ñu bàyyi ko mu ne ko waaye lii ma la wax nag boo ko waxagul kenn denc ko ci sa dëgëj ba suuf gelaw maanaam dencal ma secret bi maanaam bu nawet bi wàccee ñu dem seeti ko laataa nawet bi wàcc nag moo tombeek Sëñ Tuubaa bi mu joxee ndigal ñoom ñeent ñooñu te su jox Cheikh Ibra ne ko del dox guddi yi tey noppalu bëccëg gi Cheikh Ibra guddi gu nekk mu dox waaye fu ko bëccëg sepp dox mu seppi ba génn bëccëg goo xam si ne du ko fekk biir ndóobloo fekk sëñ Bayloo toog comme nii sëñ bi toogee jànkati xam-xam yi wër ko li muy yebbi ci ay xeeti xikam ñor leen ñor goo xam ne kenn ku ne bëggul ku ko déranger ndax lim leen di may ci waxtu bu jeexee rek day daal di jukk ni irji'u ila rabbikum delluwaat ci leneen moo tax nit ñi nag di laaj muy tontu ci lënti leen téere yi ba yàgg nag Cheikh Ibra nuyu leen ne asalaamaaleykum wa rahmatullah
nit ñi taluñu koo fay sëñ bay xool ko xam ni kii ndeke kuy séddu mooy ki lay tubbal moom gis na ko ci saase mun ko waaleykum salaam wa rahmatullah daal ni bëreet jug di leen fay leen kawar gi fay leen kawar gi maanaam nag ndongo yi tiit ñoom tam ñëpp jug taxaw ni ko waaleykum salaam wa rahmatullah mu Cheikh Ibra booba ñett lañ wax ni moom la àndal kuy yor toogukaay bi ndax toogu ba tey nekkul ni dafa yommoon ci ay jamono sawara yombul woon yére yombul woon maanaam tey jii nag téléphone yi moo mujj wëlbatikuwaat picc mi ni xamal dara diñu ndax picc moo daan yóbbu lettre léegi nag téléphone yi moo ñuy indil message yi léegi ñuy xool haatif moo daan am ñaari wàllu yooyu ci daan mën a waxtaan waaye léegi nag téléphone yi ba tey haatif lañ koy tuddee c'est que suñu borom day ànd ak wa aatikum min kulli maa sa'altum moom mooy saa fu ne luñ fu fa tollee liñ soxla woo mu defal na ko waaye jamono yooyu siège yombul moo tax toogu gi kilifa rek ko daan am moo tax boo seetee photo yi cosaan yi néew na nga gis ci kilifa yi lislaam yi ay toogu yu bari dangay gis kilifa gu toog nga gis ñi ci des ñëpp dañuy daal di toog ci suuf ni ñu photo leen kon kilifa moo daan am toogu loolu nga yoonu murid moom sonal leen ndax ñoom itam seen jotaay lu mu rëy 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 toogu ya du bari waaw loolu nag moo tax bi muy ñëw ñetti ñooñu la àndal kenn ki moo yor laabu fas gi ki ci des nee nañ moo yor adawaat jumtukaay yi Cheikh Ibra yi jëfandikoo ñetti ñooñu la Sëñ Tuubaa ñetti ñooñu la ko Sëñ Tuubaa booleeloon biir ci biir waxtaan bi maa ngi lay wax ni la kenn ku ci nekk sëñ bi daal laa boole woon ak ñetti donga ñetti ñooñu mu nekkaloon biir Tuubaa la ko Sëñ Tuubaa boole laatal ñooñu nag suñu waajur sëñ Bay Jóob Baye Mbaye Diop ci taarixam bi indi na seeni tur donte nag werante mën na cee ñëw ndax taarix du sax ci benn xaal waaye nag nañ jàpp ni bëccëg la ak ci kër sëñ Bayloo bëccëgu tàng bëccëgu góor fekk itam sëñ Bayloo di jàngale ba ko sëñ Bayloo gisee itam moom xam-xam ba nit ñi doon yéem ci moom ak wilaaya gi ak yëpp gis na ni kii ndekete mooy Cheikh Ibra booba nag kenn xamagul boobu Cheikh Ibra amagul njaboot booba kenn xamagu ko waaye ci la ko sëñ Bayloo xam mooy xam ni ndekete nii lay demee kon sëñ Bay mooy ponkal mi njëkk ci Cheikh Ibra gis ko itam gisuñu leer léegi nag Cheikh Ibra sippi gawar gi sippi sëñ Bayloo nag moom tàmbali defal boppam xidmaam mooy kenn doyu ko ci Cheikh Ibra waaye lu mu yëkkati nit ñi ni ko tegal mu ne sama gan gi damaa bëgg ngeen fonk ko nañ ko fonk léegi nag gànjool gi yëpp mujj koo fonk leen gan gi nag bool yi bari ñuy tibb di indi ndax moom xamuñu sax Cheikh Ibra te am nañu ko jàppee sax ni waaw moom ganam gi doyul waar koo xam si moom mii ni mel ci yàlla ak ni mu fonkee ganam gi te kii moom day toog di waxtaan ak jaww jeeg di def ni ay baaraam ak di teen ci kaw moom waaye boobu ndeysaan Cheikh Ibra day ko yàlla làqatuloo nga xam ni ba léegi nii am nañu ko réere te fekk yàllaa leen yéenewul ci njariñ li fi moom waaw waaye sëñ Bay mii mboolem lu nit daan takk ci xeetu garaat ba muy gis Cheikh Ibra fekk na mu takk ko kon ndekete sax ñooñu ñoo mën a xam Cheikh Ibra moom ndax boobu moom mu xaddam la di wàllu yi buy waxtaanee déwén ndax xëy bu kat nee nañ fii ak une heure de temps rek ci xëy bu la bokk waaye daan waxtaanee déwén nangami gone dinañ fi gane àddina nangam danañ ci delluwaat maanaam liir yi juddu dana am nangami jigéen nangami góor nangam dina ci doon ay doñ suul ñoo xam ne dañuy gane àddina immature la ñuy doon prématuré la ñuy doon dañuy faatuwaat waaye bu at mi jeexee buñ saytoo loolu dëkk bi ñu xam ne noonu lay demee xarfan bi xarfin yooyu yëpp ay wàccaay la yu mu waaje woon ngir wax ne su ma jógee ngir uti Cheikh Ibra na ngeen xam ne ab jaahil defu ko ku mat ci yàlla koy def koo xam si xam na lépp alquran mokkal na ko xissan wa rasman wa tajwidan wa tafsiran mu fassir la woon daan firi alquran mokkaloon ko mën koo bind an zahri ghaybin man koo tari yor imaamatu gi di jiite mbooloo mi di mu xaddam di wàllu yi itam kon garaade bari woon na tund wi yëpp wekk ko yëpp di buuf ci wetam daan ko tarbiyewu te booba tarbiyewu sax Sëñ Tuubaa lañ ko gën a xamee waaye moom ñu ko waroon daan nañ koo defal ak di wuyoo aw santam te booba jébuloogul waaye nag bi mu fonkee noonu gawar gi nag ni Cheikh Ibra noo jógee Cheikh Ibra joxoñ ko penk bi mu ni ko noo jëm Cheikh Ibra joxoñ ko sow wooru Ndar mun ko damaa bëggoon nga dalal ma Cheikh Ibra ni ko waaw man day sama ndigalal ku tedd kama bàyyi woon dani ma woon foo mën di dal fa ilaa macha allah waaye booy jug moom na la guddi yëkkati na nga jug guddi di noppalu bëccëg kon nag kon yow da ngaa sàkku ma may la ngan mën naa fee fanaan kon ba guddi gi ñëw mën naa fee yendu ba guddi gi ñëw ma dem sëñ Bayloo ni ko déet fanaan gi laa bëgg nga may ma ko ndax guddi nag la ñuy seet mbir yu bari guddi lay feeñ loolu moom du tatajaafa junubuhum anil madaaji' ñi suñu borom di joxoñ foofu ci alxuraan ni seen lal yi duñ ko wéer guddi nit yàlla yi naka jekk ñoom loolu mooy seen mbir sëñ Bay itam am na lu muy seete kumpa yi bi mu dalalee sëñ Bayloo rek daal di woowaat Baba Ndakkan moom nga xam ne jarbaatam la ndax soxna Ndagloo mi ko meññi mook sëñ Bayloo ñoo bokk baay moom mooy mag yi sëñ Xaar Kan ak Samba Julde Kan ñoom ñett ñoo bokk waaye sëñ Xaar Kan la mooy seen rakk
moo leen gën a ndawe ndax soxna ndaak day mag moo tax sëñ xaar kan jarbaatu sëñ Baylo Baba Ndak kan jarbaatu sëñ Baylo la waaye mag la woon kon nit ki nag jarbaat yàgg naa taxawu nijaay mu woo ko waxtaan ak moom ni ko kii ñu bàyyi nii kër ga taal bi ma la doon junj fii ci penku bi su dul taal ba rek moo taal bi kon Cheikh Rafaal yaa wane Bamba ji sëñ Baylo yëpp waxoon na ko waaye boobu nag àddina mënagu koo xam ñuy néew la ko yàlla xamal ndax booba yoon wi li ci war a nekk lépp a ngi ci waaye siiwagul nag mooy boobu yoonu murit diis na gann waaye xumbul léegi nag ci la ni ko damaa xamul ndax dañuy dem ca borom taal dañuy dem ca taal ba wala dañuy yem ci ki taal bi Baba Ndakkan ni ko la ma la waxoon dimb rek laa lay wax te yow mi toog fii di gis ay jénee rek ay kii ak yooyu ak kii man ma xool nii sax man gisuma dara ci moom ci li ngay wax nii waaye man daal loo def ci moom ma def ko ci yow mu ni ko nag damaa yaakaar ni ab taal ko taal ngay ñaan maanaam ñëw di ñaan taal bi xal ñaan borom taal bi gën a wóor moom sëñ Bay noonu la def loolu ko tee dem sëñ Tuubaa daa mujj yem ci Cheikh Ibra waaye nag Cheikh Ibra tibbal na ko nag waaw maanaam te loolu ku teew ci pénc mi rek di nga xam dara léegi nag ma gaawantu ci gaaw gànjul gi rek ngeen mën a wàcc Cees balaa waxtu wee jeex ci guddi ga mu dil si waat téeréem bi muy xoolee kii yi ginnaaw bi mu daloo Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra dal donc yi mu àndal mu dalal leen fonk ngan gi ibbi téere yi di xool mbirum Cheikh Ibra bi mu tijjee téere yi nga xam si moom la daan xoolee mbir yi araf yëpp naaw mu doon ay feuille vide mu tëjaat way ndar gi teg ne waaye noppeegul ndax lim day mag te lim bëgg a sóobu bëgg na koo xam mu ñaanaa Cheikh Ibra fanaan ba tey Cheikh Ibra fanaanaat ñetti guddi yoo xam ne Cheikh Ibra fanaan na ko sëñ Baylo ba mu xëyee nag ci la ko mujjee wax ni ko mag xam naa suñ dalaakoon bi sëñ Baylo ni ko waaw mun ko démb sonn nga ndax mag sëñ Tuubaa néew ñu ci ay téere waaw xafistuma suyinat anit dafatiri falaa takun an xidmati bi fatiri léegi nag bi Cheikh Ibra takkee nag ci guddi gi nii lëndëm gaa ngi bëgg a lëndëm ñu gis sëñ Baylo gunge ko tuuti may nit ñi distance nit ñi nag taxaw ñëpp nag ni gan gaa ngi dem ndax nit ñi mën a delluwaat ci téere yeeg yooyu amatul jotu jàngale talatul kenn baabil ulum ak miftaxul xayri ak baabul muridina moo fanaan nii sama kër ñetti fan du ma bàyyi mukk mooy raw damay saisir opportunité bi mooy dama koy jëfandikoo ci saasa nag ca lañ gis nag mu wax ak moom ba yàgg ñu gis nag sëñ Baylo tekki kaala gi di ko def nii ci baat bi ba kaala gi dañ mu takk ko ci ndigg li su ko jox ko loxo nit ñi nag fëx nag daw bëgg a ut ci lu nuy wax ndax loolu moom xamuñu ko woon ndeke boobu day jébbalu ci moom ban ñëwee itam li nit ñi for ci wax ji mooy Cheikh bi dañu ko loo ci làq ci njëbbal gi maanaam loo ci làq mun ko wilaayatun yadum wilaayatu yadum googu sax dana am ñoo xam si dañuy dégg baat bi naan al wilaayatu ta utaanis gi ci dugg mooy taddumu la war a doon ci loxal arabiya waaye wàllu yi ñoom dañ koy jëlee ni mu nekkee ak fi ñu ko yëgee wilaayatu yadum la wax da koo góoral te jigéenalu ko ndekete ke fiy nekkal faaw kuy góor rek lay doon moo tax sëtam mas naa toog fii di sëñ Modou Lo doomi sëñ Baylo nekk fi di soxna Faat Lo waaye nag sëñ Modou Lo doon sëñ Baylo kon li ñi nga xam si dañuy jéem a jubbanti léeg-léeg nit yàlla yi ci li ñuy wax noonu nañuy maytu ndax ñoom li ñuy wax dañoo jàkkaal ak moom am na ku sëñ Tuubaa binduloo woon ñeenti malaaka yi muy jibrilun mikailun asrafilun asrailun loolu dama ko dëgëralee lii ma wax rek ngir ñu xam ne ñoom kawe nañu sax ay xaayida ak ay mufradaat wala al mudaaf ilayhi al jarri ak yooyu ñoom weesu nañu yooyu ñoom dañuy gis mbir mi fa mu doone ñu waxee ko ni mu doone looloo waral bi ko Sëñ Tuubaa binduloo yooyu mu gis ni Sëñ Tuubaa dafa def jibrilun def ci noonu te jibrilun mel na ne ñaari damma boo ko defee rek yam ci laam gi mooy doon jibrilun mikailun sëñ bi defaat ko noonu def mikailun maas laam gi benn lonk def ci noonu ra mas ko sukkoon xam nga ba tey jibrilun lay doon waaye jibrilun mën nañ koo bind ak noonu mën nañ koo bind ak laam dong yam ci ñaari damma yi kooku nag di ko wax ci kaw naan jibrilun mikailun di ko baamu sëñ bi ni ko ba dafa aajo jubbanti Cheikh Ibra këf wax ji ni ko Mbàkke aajo wala jubbanti moom moo aajo woo defar moom sax nee na maa ngi sant Cheikh Ibra moom kilifa googu desul tudd aw turam nag maa ngi sant Cheikh Ibra ndax keroog bi ma kalaameeg sëñ bi ci ni maa mat a defar ci la ma sëñ bi defar waaye bi sëñ bi ñëwee ni ko ana foo jàpp ni moo mat a jubbanti mu ni ko noonu géyee ma ci jaaxaloon ñaari noonu yi ak laam yi sëñ bi ni ko li tax ma def jibrilun sunu borom jibril bëccëg la ma ko wan kon noonu googu naxaar lay tekki li tax ma def ci itam mikailun def ci noonu mooy mikail moom sunu borom naxaar la ma ko wan waaye asrafil ak asrail li tax ma bàyyi noonu laam yi mooy laylu la ma leen sunu borom wan mooy guddi kon nga xam nit yàlla yi noonu lañ mel duñu ko nuy jubante waaye nag bi nit ñi ñëwee loolu lañ for ci waxtaan wi
gis ñu ko wilaayatu yodum Cheikh Ibra ni ko defal nañ la ko daal di wëlbatiwaat ngalaa bu fas gi rek rëppatal dox nag jëm doxaat fukki kilomètre muy tugg mu samp fa daaraam ji njëkk nga xam ne foofoo doon kër ga daal di doxaat 2 kilomètre moom Cheikh Ibra sanc fa tasineer li ko yóbbu woon Ndar kon jaay am mbayam la mooy fee la doon bayee dem Ndar nag ngir jaay am mbayam di takk di jox Sëñ Tuubaa addee ji kon histoire bi daal ci yoonu murit mooy cosaanal Cheikh Ibra jógee gi Sëñ Tuubaa wala yooyu ku ñëwul ci Sëñ Mbaye Lo boo ko dee tëb du leer waaye bis na tey nii lii ma leen wax nii bu ngeen ko wëraatee itam loolu ngeen di gis Sëñ Moor Moussa Fall ak Sëñ Fallou Fall ak doom yi mag tasineer lan gën a àddina am na ñuy wax ni Mbàkke waaye si Cheikh Ibra tarbiyewul biir ke Sëñ Tuubaa yoraale fa soxna ak tarbiya ànd ak loola xanaa sëñ bi wàccee la nag digal la nga samp kër ba noppi nag nga des fi boobaa jëwriñ ngay tudd sax waaye jamono yi muy tarbiya Sëñ Tuubaa nekku fa ak njaboot kon bi ko Sëñ Tuubaa yeewee ba mu jaat Sëñ Mbaye Lo ba dem fële ci tugg ak tasineer foofa la amee njaboot gi mu njëkk a gis Sëñ Mbaye Lo nag bi ko nit ñi ne waa li nga doon def nii léegi lu mu doon nit ñi mu ni leen mooy li ngeen gis rek kii dama ko doon jébbal sama bopp kii koo jébbal sa bopp raw ñu ne ko waa njébbal gi itam bi ni ñëw dañoo dégg ngay wax benn baat ni ko wilaayatu yadum loolu mooy lan mun leen bi ma ko waxee lu ma tont mu ni ci saase kay dañuy defal nañ la ko mun leen kii mook sangam ba tëlewunu dara xaza inu rabbi futtihat lii wa zahzahat li ghayril aza dunya wa uxra wa barzaq loola nag li may wax ni téeméeri at ak lu topp la ci ginnaaw xaw naa mat 2 siècle la Sëñ Mbaye Lo xàmmee Cheikh Ibrahima ndekete mooy maami Sëñ Modou Fallou Fall maanaam bi nga xamee ne gaa ñi gis nañu muy maami Sëñ Cheikh Fall Baye Góor maami Sëñ Modou Fallou Fall gis muy bàyyi Sëñ Modou Moussa Fall ak yooyu la ñenn ñi doog a xam loolu waaye lii Sëñ Mbaye Lo mu ngi koy wax moom 2 siècle la ci ginnaaw la xam ni kii mooy baabil ulum loxom bi mooy tibbal kon nag ba mu jébbaloo ci moom waa dëkk bi yëpp nanguwunu nag dafa am ñoo xam si dañ ne ko nag li nga doon jébbalu ji lum kii mu wax leen ko ñu ne ko déedéet loolu doyuñu duñ ko nangu ndax yow ni nga mel ci yàlla yow soxla mun leen bàyyi leen loolu maanaam kii li may ut ci moom ci anto mooy ku ma fi bàyyi muy man ba keroog ñuy lem dënd bi te loolu ku ñëwul ci ñoom doo ko mën a am moo tax am nañu baaxoon ci jamonoy Sëñ Tuubaa waaye ñàkk a jébbaloo tax tey booy wër seenu xalifa doo ko gis Sëñ Mbaye Lo dafa bëggoon leer goo xam ne dootul fayati moo tax tey xalifa Sëñ Mbaye Lo moom ku ko laaj ñun la moo ngi nii yéen jaar ngeen fa léegi muy Sëñ Amdi Moussa Lo yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko ak mboolem njaboot gi kon nag bañ nanguwul dañoo xat-xatloog moom yóbbu ko ci borom Ndar gouverneur woolu ko bi mu ñëwee mu xool jëmm ji rek ni ko say mbokk ñoo fi ñëw kalaame la waaye ma la gisee nii nag lañ waxoon ndax maa ngi doon jàpp ni ku doyee di lañ ma kalaame waaye yow mi bi nga ñëwee ak ni nga wegoo ak sa intelligence ak ni nga xamee àdduna njàmbaar gi nga am ak fugraas yi nga àndal yow soxla woo daray kenn yow loo wax ci yow dëgg la waaye nag damaa bëggoon nga bàyyi leen ak suuf si tubaab bi dafa gis ni Sëñ Mbaye Lo ku jëmbat ci moom sakkan le mu laaj ko 2 doomam yi ñëw ci biir waxtaan wi ni ko jox ma sa 2 doom yooyu muy Sëñ Modou Lo ak Soxna Khady Lo ma dugal leen école fii des Cheikh su ko defee ñoom ëllëg dañ bokk ci ñi yilif réew mi mooy moom gis na cëru baatin bi Sëñ Mbaye Lo am mu bëgg koo dévier ci cëru àddina Sëñ Mbaye Lo ni ko soxlawul cëru àddina ni ko kaay ma jox la 4 kilomètres carrés yoo xam ni fii ba Gabon sama xalima ñëw na foofu dem tàllal ko rek ñu daggal la 4 kilomètres carrés defal la ku ci dugg te neexu la sa biir territoire boo ko dóoroon balu fital du mujj fenn Sëñ Mbaye Lo delloo offre yëpp ni ko man daal li may def mooy soxlawuma dëkkuwaay sama 2 doom yi nga wax itam sama niset ñoom mooy jox leen Cheikh Ibra moom laa leen bëgg a jox tubaab bi nag jaaxle nañ ko Cheikh Ibra moom nga wax na mooy kan mu ni ko mooy ki nga xam ne danga may ci kattan gi la yàlla defal ma dellu diisoo ak moom su ne ma naa génn nañ xam ne ñoom soxlawuma ci seen dëkk boobu dara su ne ma nag naa toog gorob luñ ma tool yi ëppale wul ma ci suuf si ndax suñuy maam la te man ñaaniwuma leen dépense xataluma leen ci dara fi laay toog te loolu tubaab bi mënu ci dara mu yónni mu ñëw ba agsiwaat Ndóobloo ne dañ maa kalaame ji woon noonu muy waxee rek ana waaye nag léegi ngeen xam ba xam da ngeen di sax ak man ba ilaa yawmi diini wala damay génn ba leen seen dëkk woolu Sëñ Abbas Saw ab taalibe pëlëm la woon boo xam ni miinoon na àll bi lool ndax jamono yooyu ku miin àll bi rek sàmm yi ñooy miin àll bi woo ko mu ñëw mu ni ko dama laa bëgg a yónni ci Cheikh Ibra ni ko boo demee ne wax ko situation wu dëkk bi mooy wax ko tolluwaay bi mooy mbokk yi de dañ may xat-xatal bëgg ma génn waaye nag na nga ko wax ni ko ndigalam rek laa ciy déglu bu ne ma toog fi danaa fi toog ndax ñoom ëpp ñu ma njàmbaar ëpp ñu ma fit te gënuñu maa doyle lu mu wax rek laay def waaye nag na nga déglu bu baax a baax nitu yàlla baatam bu njëkk lam lay wax bu njëkk na nga ko déglu Sëñ Abbas Saw
nee nañ keroog ba muy génn penc ma ñu ngi ko nangoo suñu Cheikh Lo wàllu yu yàlla na suñu moom yokk ay leeram nee na dafa jël kaala gi nga xam si moom la daan kaalawu fii ak yat wi nga xam ne moom la daan lonk nii ci ñaari loxo yi comme ab sàmm ni muy def waaye nañ keroog ba muy génn néegu Cheikh Babacar Lo xel la génne nee na boobu sax mu ngi dalee ndox nee na xelu mag ñu la génne di samp yat wi nii di daw samp yat wi neñ keroog def na diggante bu gaaw 10 kilomètres yi mbooloo mi toogoon daw 10 kilomètres yi muy diggante Ndoobloo ak kii fa la dem ci saasi rek dikkaat ba mu demee Cheikh Ibra yëglu ñu ne ko am na ndongo li yëglu de Cheikh Ibra ni ko agsi ma agsi moom Cheikh Abba Sow nuyu ko ca saasi rek gisoon nañ ni sëñ Bello def ak Cheikh Ibra ñoom ci saase ñoom noonu lañ def ndax bi mu defee noonu Cheikh Ibra rek ñii nangu ñëpp ci saase lañ ñu ko loo yaaram li nga doon def lu mu doon mun leen jébbalu ñu ne ko kon def nañ ko ci yow mooy ñoom ñëpp sukk ñoom itam jébbalu ci saase nit ñi nag ne ah kii nag leen ci leneen la jëm waaye sëñ Abba Sow ba mu waxee Cheikh Ibra Cheikh Ibra ne ko ah ku la yónni mun ko sa waaw góor mun ko sama moom mu ne waaw mun ko ana lu mu la wax mu ne ko mbokk yi de ñoo koy xatal ba àgg nañoo moom ci nangam naa Cheikh Ibra ni ko boo demee ne ko jànqeen ba gànjool kon benn dëkk rek la tudd mu ngi gànjool jànqeen ba gànjool te booba Thiès jànqeen la tudd booba séeréer see ko moom moo tax tur bu théâtral bi fi nekkoon day ñoom Cheikh Seck ñu tuddee ko jànqeen ni ko ba gànjool sama kii jot si na fi sëñ Bello ni ah kon kay ndigal li gàddaay la ndax tudd na gan ci waxtaan wi kon ñoom déggante woon nañu lool te boobu itam Thiès nag ñëpp ko doon xëccoo day dëkk bu ñor ci fii ci Sénégal bokk na ca fi la yoonu murid gane àddina bokk na fi province bi gënoon a rëy muy Kajoor buuru Kajoor royaume Kajoor fi la nekkoon ba ci kër labbe yi jàngu bi gën a mag ci Sénégal fi la nekk ba tey Njaasaan a ngi nii Tiwaawoon a ngi nii Canaba ngi nii kër Alpha Combaan a ngi nii kër Alaaji Mouhamad Ahmad Baro mu ngi nii maanaam day dëkk bu nit ñi soxla mooy réew mi ko soxla Cheikh Ibrahima nag boobu moom itam bëgg na fee indi ci rub Sëñ Tuubaa bi ci des lii ñor ci Sénégal lépp ci wàllu maraîchage ak wàllu fruit ñaar rek fenn rek moo la mënoon a moo koy séddoo région de Thiès muy Casamance waaye foofu ñàkk jàmm gaa tax la mën dëgg-dëgg defu ko ne foofu moom noor ak nawet mën nañ faa kii waaye tey lii ñor ci wàllu fruit yëpp Thiès lay ñore boo xoolee Fass Boy ñi nga xam ci ne xam nañ Fass Boy Jogo Saaw Nooto jëm noonu foofu lii wàllu lujum yëpp fa lay jógee bu dee ci wàllu géej itam géejug Kayaar géejug Fass Boy géejug Mboro géejug Jogo day fay bu baax ci wàllu mango lii ñoree diggante nooto gi ak di ñoree fii Canaba ak xeetu meññeef boobu daal suuf si noonu la mel te Sëñ Tuubaa moom du tàllal loxo buur ndax bi fu muy juróom jugee rek la wax ni ceeb bi fu mu jugee ñu ni ko dugub ji pepp mi fu mu jugee ñu ni ko diwala ko jox ci buuri àddina yi mu ni na dellu bu fi benn pepp des donc ngay xaw a jàppandu ci saako yi naan ko sëñ bi mu ne na lépp dellu waaye booba moom xam na ni yaddi li mughnin karimin naafi'in samadin laa li darahima taati min sulaytini waaye boobu nag ndekete yoonu xidma lay samp ku mel ne Cheikh Ibra la am Cheikh Ibra mësta nangu kër Sëñ Tuubaa di dëpp ci mësta am waaye booba nag faaw mu am suuf su nangu soo xam ne fa lay bàyyee ngir mën a yor loolu te bientôt ñoom ñu ngi ci 1892 Sëñ Tuubaa fii ak ñetti at tubaab bi nañ ko génne mu yebal Cheikh Ibra nag mu def nii diggante Ndar Ndande Ndakaaru xotti ko yaatal ko ponkal mu fa nekkoon mu mel ne Sëñ Bello wala yooyu mu raatale leen wan leen lu tax lu leen doy sëkk ba ànd ak ñoom ba nga xam si nag tey Sëñ Bello fugraas yi ma àndal nga xam ne mën naa bay nangami tool ndax jàmbaar yi ko wër ak niñ ko gëmee ko ku ko am dana jariñ dara yoonu murit Cheikh Ibrahima nag mission bi loolu la woon mu jël leen ñoom ñun ñëpp nag ñëw toog nag jël Sëñ Bello nag yabal si ko Thiès kon Sëñ Bello mooy murit bi njëkk a ñëw Thiès 1892 ba gàddaay ga ñoree ban ko waxee rek dañuy waaj leen tey la ñu ne ko dimanche mu ni dimanche jii di ñëw dimanche su tey jii su delsee ci laay gàddaay bàyyi leen a seenub dëkk waaye ñu nekkoon ci wetu Cheikh Ibrahima nee nañ ba Cheikh Ibrahima dani ndaw loolu fi jógee léegi waa Ndoobloo ñooy xatal Sëñ Bello ngir mu gàddaay waaye cey bu xamal li ma xam mënoon nañ koo téye bu gàddaayee bukki sax dana xaw ci seen pinc ma te kenn du ko dàq mooy Cheikh Ibrahima xamoon na lu Sëñ Bello ndekete mooy gànjool mooy bu gàddaayee dafa fàqat lu bari yóbbaale nag loolu ñu xam cosaanu yoon wi nañ xam ne yoon wi gànjool la waaye ponkal mi fàq yóbbaale tund yooyu yëpp Sëñ Bello mii la li mu def ci biir yoon wi nag dafa rëy di jàmbaar joo xam ni xam na li mu bëgg xam na niñ koy utee am na jumtukaay yi am na wegu gi
ci lañ leen nag dimanche bi di ñëw bu delsee laay gàddaay neen Modou Lo mii mooy sama taaw xamee ne di joor ak càmmooñam bu lankee ni du gàddaay du ma ko forcer waaye yéen waa dëkk bi yëpp am leen ngor ku ci sa doom majeur jug ni damay topp ndax li ma bëgg la bëgg bu ko téye nit ñi ne ah déedéet mu koy kenn du téye kenn mu ni kon bu dimanche yi delsee waaye nag ponk la moom di sëñ Ibrahima Thioub ba mu toogee ni ko bi sëñ Bay Lo yónnee sëñ Abbas Sow rek ba tudd gàddaay leen ko loo yaram ginnaaw tudd nga gàddaay mën naa am kon nag may ma dem jéggi ji ak sama gilleem yi ngir ut lu doy ci ay mbalaani tënn yu soxna yi mën a sàngoo ak dund gu doy ndax mën naa am fan Cheikh Ibrahima yebal du ñu xam fu mu doon mën naa am ay fani fan sëñ Bay Lo ni ko am nga ci ndigal mu dàq gilleemam googu ñuy tuddee alboraax ni sëñ Bay Lo booy dem ginaar gu ma moom bu ko fi bàyyi xanaa kon moom teel naa gis gàddaay gi te Cheikh Ibrahima waxatul dara ponkal yu mel noonu la àndaloon mooy maam yi sëñ Ousseynou Thioub mi toogoon fii léegi di taalibe sëñ bi sëñ Bay Lo itam noonu ko sëñ Ibrahima Thioub bu jébbale ba ma xam nga loolu moom sëñ Ibrahima Thioub bu doon yoonu murit ko jàngal ndax lii ñuy wax ni lu bees tàq la waaye ñoom gëmul sëñ Bay Lo ak déggal gën ko déggal moo tax ak doy gi moo tax mu ne ko booy dem bu fi bàyyi ginaar gu ma moom bi sëñ Bay Lo yónnee nag ban ñëw ci ngoon gi rek moom soxna Xadi Wàdd moom sëñ ma dikkee Wàdd di maam si Mouhamadou Fadil Lo miy toog ndax mooy wayjuru soxna Asu Wàdd ci la soxna Xadi Wàdd mooma nag am gone bi ñëwee wax ko sëñ Bay Lo fekk nag wax na xibaaru gàddaay gi ba waa tund bi yëpp dégg ko laataa jotaay bay kii am ku ñëw fekk ko fa mu toog ni ko soxna Xadi Wàdd yeewi ko na mu ni lu mu am muy góor mu ni Muhammad Rasulullah moom tur wi kon tur woowu seede la ndax koy waaj gàddaay far góor gane àdduna Muhammadoo ko moom nit ñi nag doo xam ne moo ne kaful de day gàddaay waaw ba dimanche dellusee mu ni bërit laxasaayu noonu muy laxasaayu rek génn ak tëndal googu muy sol yor yat wi jiitu fugraas yi jug topp ko waa dëkk bi nag ñoom ñëpp taxaw ni ñu bëree bëri nag bi ñu toogee ba yàgg rek dara ko wax seen xol ni sëñ Bay Lo du ma fi bàyyi ndax ñoom seen lisaanu xaal nga gis nit ñi fudd nag di génne nit ñi fudd waaye keroog ba mu génnee Gànjool la fa bàyyi woon ci aw mag nee nañ ba mu génnee dafa mel na ñun li ñu njëkk a dal mooy am riir naqari nopp mooy dafa mel dafa am riir mu jékki-jékki ni tël dem ñu toog tooti am ñu ni man damay takk sans fas dabi ji leen ba gàddaay gi nag mujj mbooloo mi Gànjool gi yëpp nottiku ànd ak sëñ Bay mu dox ko dimanche ba muy dem ne leen tax naa leen pat yàlla daal di dëgmal ci Thiès dox ko ayubis ñëw nag daal Alaaji Ahmad Baro loolu 1892 la ayubis lañ ko dox mooy dimanche ba dimanche ji del si sëñ Ibrahima Thioub nee nañ mu ngi dabee gàddaay gi makkataare ndax ba mu jéggijee jënd na marchandise ñëw waaye lay wan ni fugraas la mu ngi fii ñu denc ci wetu sëñ Bay Lo ñoo tolloo lu ñu dund ma nga ganee àdduna kër 1850 sëñ Bay Lo ganee àdduna 1849 li ko sëñ Bay Lo jiitoo la ko fekkee comme ni sëñ Tuubaa def ak Cheikh Ibra ci 1927 ak 30 te seenu magel ci zahir itam demee noonu moom itam noonu la ko yee rek moom itam sëñ Ibrahima Thioub jay jàmbaar joo xam ne yaatu le na waaye sëñ Cheikh Lo Maxtaar dañuy nettali ni sëñ Ibrahima Thioub mi tëdd ci kii bi ñu ne waaw mu ni mbër la woon su daan wax garab yi day riir ni bi gàddaayam bi mu dabee gàddaay gi ak gilleemam gi bi ñu ñëwee dañoo yaakaar ni gilleem yi ñiy yàpp gilleem yi ñi yoroon waa da gàddaay gi gilleem yi dañoo tuuti ndeke déedéet gilleemam googu ñuy tuddee alburaax mooy gilleem gu ponkal gu mag te moom itam ponkal la woon waaye kon fa la leen dabe ñu ñëw fii Thiès nag ànd ak ay jàmbaar dal kër Alaaji Ahmad Baro bi mu fi dalee 1892 sax na fa 22 ans yoo xam ne li ëpp ci ak njabootam fa lañ gënee àdduna ku ci dul sëñ Modou Lo doo sëñ Abdoulahi Lo mi nga xam ne bi Cheikh Babacar Lo di dugg ci gàddaay gi booba daa tombeek muy doog a feeñ àddina ku ci dul ñaar ñooñu doo soxna Xadi Lo mi nga xam ne mooy ab taawam gane àdduna 1883 Thiès nga gane àdduna ka ca njëkk mooy sëñ Saaliw Lo 1893 la gane àdduna moo demoon 14 18 mook sëñ Ablaye Lo mi nga xam si mooy ñaareelu doom ju góor yi sëñ Bay Lo te soxna Maram ci mu meññ ko mu bokk ak soxna Xadi Lo mi nga xam si mooy taawu sëñ Bay Lo ndey ak baay sëñ Modou Lo moom soxna Faatumata Kan moo ko meññi waaye soxna kii cuun moom soxna Maram cuun moom ñeent la am kër sëñ Bay Lo waaye ñaar ñi ci mag ñi lañ bokk moo jur taaw ba moo juraat ki toppaat ci taaw bi ci góor muy sëñ Ablaye Lo mooy maam bi sëñ Modou Lo mi toog moom la sëñ Babacar Lo yebaloon Gosaas 1914 mu dem sanc jiwaat Gosaas ginnaaw ba fa sëñ Xaar Kan jiitoo 1908
kon bi sëñ Bay Lo ñëwee kër Alaaji Ahmad Baro nag comme njëkk a feeñalawaat ci doom mooy sëñ Saliou Lo 1893 mu tuddee ko maam Saliou Fall rakk Cheikh Ibra la waral nag mooy bi sëñ Bay Lo jébuloo gise bi mu gisee waat ak Cheikh Ibra da ko woolu maam Saliou Fall ni leen yéen ñaan ñi seen këri àjjana yooyu ñoo jàkkaarloo dama leen a bëgg a seexale maanaam nday dikkale leen sëñ Bay nag feeñuwaat kii rek dëgëreele ko loolu mooy sëñ Saliou Lo 1893 ñaari at laataa sëñ Tuubaa dem ci géej gi ci la gën a àdduna benn at ginnaaw gàddaay gi ginnaaw 1892 mu duppee ko xam naa ne kon waxtu bi xaw ma fu mu toll waaye su dee kii na waaw waa Thiès gi waaw ñu laal ci tuuti rek ci Thiès gi kon mu ngi fi ñëw 1892 ñetti at laataa sëñ Tuubaa dem ci géej gi dal ko laaj Ahmad Baro ba 1904 Cheikh Ibra doog fee ñëw yabal fii itam ci lenn ci waxtaankat yi sëñ Modou Mbodj mu gas si woon teen bii nga xam ne nee nañ moo ne Daaru Bayre waaye boobu fekk na sëñ Bay Lo am fi 12 ans fekk na sëñ Bay Lo def fukki at ak ñaar ke la Ahmad Baro sëñ Cheikh Ibra itam bi mu ñëwee Thiès 1904 googu la ñenn ñi wax ñeen ñi 1906 sëñ Bay Lo la dalal moom la ñëw dalal ko ñu ko dalalee Alaaji Ahmad Baro boole leen ñoom ñaar ñëpp dalal kër gi nga xam si Cheikh Ibra nañ fa la wàccoon mooy kër gi nga xam ni moo sës si armeer yi kër Maam Alaaji yi wax nañ sax ni am na benn baayam boo xam ni fi lañ ko denc moom Cheikh Ibra ndax baayam boobu dafa jugee ndànd ñëw seeti Cheikh Ibra tawat fi wàcc fi ab liggéey Cheikh Ibra jël teraangay jullee gi ak taxaw gi dénk ko Alaaji Ahmad Baro ni ko kii kat sa mbokk la ndax tarixa Cheikh la nekk kon nag damaa bëgg nga taxaw ko kon ba mu fa saxee nag ci lañ sëñ Bay Lo Thiès ngan la fi def nag mooy ren ba déwén mooy atu yàlla la fi def at moomu di ñu naan 365 jours sëñ Bay Lo nag da doon def moom at mu nekk mu bis bu nekk mu rayal ko gileem maanaam loolu lañ naan rey gileem rendi gileem yomb na waaye rendi ko atu yàlla mooy 365 jours rendi tey suba nga rendiwaat ba at mi del si loolu moo yombul nag moom booba nag noonu la barke bi toll moo tax Alaaji Ahmad Baro bi fi sëñ Maxtaar Lo demee ba wax ni ko sëñ Bay Lo de xawma lu ko Cheikh Ibra defal waaye moom li mu defal Cheikh Ibra xam naa ko ndax fii la gétt gileemam gi nekkoon dañuy rendi lu mu ko te du jeex bi fi Cheikh Ibra ñëwee nag ni kon fii kat dal bi neex na Thiès xemem naa ko waaye ganax iblis yi dafa maa xaw a sonal mooy foofu ñu nekk dafa xawoon a jege wiil bi mu ne ko nañ dàkk penku bi nag ma fa utal kër sëñ Bay Lo yebal ñeenti ponkalam muy sëñ ma dikkee Wàdd sëñ Moussa Aram Dieye ak sëñ Modou Wàdd ndàngal ma des na keneen ci mag ñi maanaam waxtaan wi del si ñoom ñoo jënd kër gii tey di kër Cheikh Ibra gii nga xam si tey fi la sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Menda daal waaw sëñ Abibu Gaye comme ñoom ñeent ñoo àndoon jënd kër ga biñ ko jëndee sëñ Bay Lo tubb suuf si wan Cheikh Ibra ni ko di nga fóoral sëñ Mbay ndeke di nga fóoral ndax foofu nga ma tànnal noonu maanaam xasaa inu rahmat rabbi fi la tiim mooy caabi ji ëmb yërmande sunu borom ak wërsëg wa maanaam magasin ba ko kii xomb li ko tëj fii la tiim boobu nag joxoñu wàllu yu la rek ni ko jumaa je sama sang bay tabax ëllëg ker gi fii lay daanu see kerug baatin gi sooroor ba ban cee tabax tey tudd Lam Fall moom loolu moom ma ngi ko doon waxtaane ni ko fii la ker gi daanu see waaye ku fi ñëw rek bu nee la yaa ngi Tuubaa itam koo takkoon ay bëtam tey wàcc ko ci penc mi baa nga wàcc ko fii boo nekk yaa ngi Tuubaa du ko weddi ndax ni turu yàlla wi mel ak ni njaboot gi mel loolu si liggéey Cheikh Ibra la woon kon nag ci la sanc nag moom këram gi sanc sëñ Bay Lo ne ni ko na nga digal ko nag ni ko da ngay jógee foofu ñëw si biir Medina Fall di saytuwaale pàkk ba sëñ Bay Lo 1914 la fa jógee kër Alaaji Ahmadou Baro ginnaaw bi fa defee 22 ans ñëw fii am fi juróom-benn at loolu lépp soo ko boolee muy 28 ans yoo xam ni am na ko Thiès moom la fi dund mooy arafi Touba 28 moom la dund nag doo ko wàcc ab liggéey 1919 ñu denc ko fii ci xabru bi ci ndigalal Cheikh Ibra waaye ñaari doom yooyu ñëw ci waxtaan wi nag joxoon na leen Cheikh Ibra ginnaaw yéen a ji rafet jëm ci amoon muy sëñ Modou Lo moom nag mooy nekk ci càmmoñu Cheikh Ibra boobu ñu naan ko sëñ Modou Lo Cheikh Seef waaye ku jigéen ka di soxna Xadi Lo Cheikh Ibra da koo joxoon comme dëkkaale Cheikh Ibra dëkkoo ko waaye kenn rek la fa am muy soxna Soda Fall loolu waroon naan bàyyi Soda Fall waaye soxna Soda Fall moomu laataa sëñ Tuubaa dem ci géej gi aw turam siiw na waaye
ñi ko seq tax ndax sëtub sëñ Bayloo direct la mooy sët bi mag ci sët yi nee nañ itam 1895 la gane àdduna bi Sëñ Tuubaa di dem ci géej gi kon loolu daal xam naa buñ ko boolee mooy tënk bi nga xam ne doo xàcc waaw jërëjëf kon loolu moo waral nag barab bi muy barabu siyaare nag ndax ut ponkal moo xam ni ba yoon wi di gane àdduna ca la ñëwoon ci yoonu murit Cees moom soo ko fi dee wër sëñ Bayloo la mooy ñi ñëwaat ñëpp ci ginnaaw bi lañ ñëw waaye moom moo fi koo xam ne moom ba mu fi nekk Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima fi ba muy dugg ci yoon yi sëñ bi demagul ci géej gi kon nag barab baa ngi fii Looyeen nag suñ ko waxee nag xëy na denc gi nu denc féeteeg yàlla di ay dëgg-dëgg sëriñ moo tax lu bari kenn gisu leen ci àdduna du caagi ne seen loxo ci lépp la dugg waaye nag ñu ngi nekk fii téye ilaahiya gi teewul nag ñu am muamala bu rafet muy jëflante goo xam si am nañ kook ñun fi bokkal ñëpp ñun fi bokkal lislaam bi ki fi nekkal Cheikh Ibrahima itam chef de quartier gi mu leen koy jox tàmbale ko nag ci sëñ Maxtaar Lo ak doomam ju baax ji sëñ Moor Lo ba fi bàyyi ko itam mu dénk ko sëñam ni Moussa Lo mi nga xam ne chef de quartier gi jiitu ci moom xilaaf ak Cheikh Babacar Lo ndax magam ju baax ji sëñ Cheikh Lo wàllu yu ca loxoom la jaare woon ñëw ci moom mu koy saytu kon nag lii mooy taarixu barab bi am na téeméeri at ak ñeent ndax 1919 ba 2023 soo ko xoolee barab bi centenaire am kon boo xoolee lépp nag li Sëñ Bayloo dund ak ba mu dugg see ci yoon wi ak ba fi mu toll nii day wax ni 1,5 siècle lañ am ci biir yoonu murit loolu nag mag na kër yu bari yoo xam ne waaw loolu kon mooy ci kërug cosaan la ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli fee yàggal sëñ bi te barkeel leen nag yéen ñi nga xam si yéen a yor wàllu jottali di jottali mbokki taalibe yi di delluwaat ci këri cosaan yi di wane dëgg-dëgg Cheikh Ibra nga xam ne ko àddina war a jàngaat la ci moom te tey jii li ma ci wax ni dana doy wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. malikul haqqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.